am responsabilité aju ci tey ñiy véhiculer message bi ñiy diviser maanaam information bi est-ce que information bi ñuy joxe wér na wala wérul bu fekkente ne ay site internet la ñuy doon site internet yoo xam ni jamono bi ñu nekk yaa ngi gis ñenn ci presse bi ak ñi ngànk presse bi di la joxor bi baaraamu tuuma pour xool nan lañ lay dindee ci wàllu chaîne médiatique bi nga war a fexe ba exister xool yow nan nga fexe collecter information boo ko collecter nan nga koy traiter boo koy traiter nan nga koy diviser ñan ñooy say cible pour ñu consommer information bi est-ce que information sax boo xam ne bu war a génn la wala bu warta génn la boo xam ne da nga koy xam ba pare noppiwaale ko parce que tamit njëkkante scoop pour joxe information am na si loo xam ne du info beneen bi mooy kenn ku ci nekk bu dee ci côté spirituel xalifa li bu dee kaw Mambay ñaa alxuraan maam suñu diine daf ñoo tere ñu lëñ ba tënte li ciy garaaw nag mooy benn côté rek dina am foo xamante ne nii kenn ku ci ne war na cee jàngat elaaj te mooy xadis ba la ma waxoon albirru laa yebla wa zanbu laa yunsa wa dayyaanu laa yamutu i'mal ma shi'ta kama tadiinu tudaan léegi nag am na wala amul loolu leneen la Mambay ñaa moo ko defu ko yitteeluñu vie privée am la mais nag liñ ci war a jàngatee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa maa yantiqu anil hawa du waxee bànneexu bakkanam te newoon na kama tadiinu tuddaanu luñ fi waxul Ousmane Sonko amul te pourtant vie privée am la woon léegi nag lu waaye di xool nit wala di ko waxal nit wala di ko tuumaal nit xool ko ci sa bopp kem li nga leble des la koy fay. fait divers information la mais fait divers du vie privée fait divers mun nga fekkee loo xam ne yow yaa ko constatel sa bopp nga xam ne fu ñu la mën di yóbbu ci àdduna di nga ni lii man maa ko fekkee maa ko gis kenn mënuma koo nettali maa ko gisal sama bopp par exemple nga yem ci benn accident ñu am li ñuy wax dañuy mën a wax ci économie mën a wax ci société mën a dem ci kaw yi wax ci napp yi wax ci élevage wax ci agriculture wax ci transport wax ci leneen ak leneen te loolu mooy avantage bi nga xamante ni boo ko amee dajale ko di nga mën a fàttali nguur gi di nga mën a dénoncer lu doxul mais yow benn chaîne digitale boo xam ni nekk wu ci lu dul suba gu xëyee di wax lu dul dëgg. suba gu xëyee yaa ngi xool noo mën a vilipender wala joobe nit ki waaw nit ku nekk ci këram. ñu ni xëy na am na lu ko dal ci biir famille mais lu ci askan wi lu ñu koy doyee pour xam ko nit ku dem maase wu ci nga xam ni fii lay dem di fréquenter loo koy tendre piège pour jéem ko vilipender yàq deram Ousmane Sonko lépp a ngi déclenché ci affaire Adji Sarr ba ci lii muy dund ni tey ba ci xol bu tàng bi nga xamante ni bi moom la waa nguur gi di wax ni moom la Ousmane Sonko di dundee ba tax ñu koy woowee nitu fitna il n'était pas comme ça dafa am yu doye di yoo xamante ni bi bu dalee ci nit da ngay suur loola et puis li ci gën a doy waar mooy ci affaire vie privée ñi ciy joxe seen xalaat ñëpp da ngay permettre ubbi dossier boo xam ne ñi ciy wax ñëpp ak ñiy commenter ñëpp waxuñu dëkk maîtriser wuñu ko fekke wuñu ko xamuñu la amu ci lenn loo xam dafay confirmer li ñuy wax mais Sénégal nag foofu la ñu ko bëgg a tënk ubbi naa benn site li may def mooy seet ay buzz site koo xam mosoo koo gis da ngay dégg ci rajo wala nga koy gis ci écran kese mais noonu la ñuy jugé bu fekkee nag gestion dëkk bi Mame Mbaye Niang mënut a teye ba du ñu wax ci 29 milliards yi Prodac yi parce que moom moo demandé ñu def enquête parce que gis na ni xaalis bi luubu na donc Sénégalais bi am na droit poser ay questions suñu dag yi fan la toll parce que projet la woon bu am espoir ci ndawi Sénégal yi ci économie tey projet yooyu ni ko président Macky Sall binde woon bu jàlloon ba heure bi ndaw yi nekk ci immigration clandestine du ñu nekk def immigration clandestine kon yow journaliste bi am nga droit dem ci dag yooyu def ay enquête am nga droit poser ay questions am nga droit jéem a luñ bëntu fan la rapport bi nekk mais moom vie privée moom ak jabaram la ci suñu yoon lan moo ci suñu yoon loolu lan la mën a apporter Sénégalais yi mais comme noonu itam ci nguur gi ñi nga xam ñëpp tudd nañu leen ci affaire Adji Sarr ñi porté volonté da nga gis koo xam ni bitim réew la nekk jékki-jékki porté volonté ni cëpp Sénégal ni moom day féete ci camp Adji Sarr di wax loo xam ni suba ba ngoon ay kàcc la te question bi nga xam ne dafa yomb a posé mooy bi tribunal jeexale man toujours question bi laa mus ci posé ki ñu violé anam fan lañ ko doon violé ci wàllu histoire kan moo mës a gis nit ñu violé ko ñetti yoon wala ñeenti yoon mu koy soog a dénoncé lan moo informé nit ba mu ñëw taxaw di xaar ba Ousmane Sonko dugg ba génn
pour mu ànd ak ndaw si dem yooyu mooy point yi nga xamante moom ngay topp et pourtant bi gendarmerie demee ak tribunal ba ñu def seeni enquête ba noppi mais loolu la ñu confirmé mooy viol amu fa. mooy menace de mort amu fa. mais nañ contenté wu ci loolu doy na sëkk mais bëgg luñ bëntu nit ki topp nit ki sama waaye suba ba ngoon ñetti at. am ñoo xam dañuy joxe man mos naa gis benn nit buy joxe leçon de morale ni boo amee yenn tur yi war a dugg sa ci ay salle de massage pourquoi pas du dugg salle de massage te yaram soxla massage. te massage nekk ci hôpital yi ñu koy jàngale di ci former ay nit. léegi chinois bi moom bu ñëwee ci biir Ndakaaru Baye Moussa fii ci sa ginnaaw ci télé Mermoz bi. am na benn cabinet chinois bu mag boo xam lépp lay def. dagan na parce que chinois moo ko fi implanté. du sénégalais. kenn du ko tudd. mais maa bëggoon ngay ab sénégalais waxuma la nit ñi lay mbamb dong de. mais loi bu Sénégal moo lay jëkk a persécuté kan moo wax chinois bi diplôme bi mu indi valable na kan moo wax chinois bi diplôme bi mu indi dagan na mais tey waratu dugg ci salle de massage ba ñu dugg ci salle damay massé wu ba sàmm de ci Baye Moussa. déedéet gis nga lépp loo xam ne sénégalais yi dañu ko transformé te araamul loolu mooy indépendance personnelle bu la ko kenn tee def. comme tu as envie de nga dem massé wu ji demal massé wu ji boo bëggee ku la defal kinési demal mu defal la ko boo bëggee def sport demal nga def sport boo bëggee def wantous demal nga nàmpatalu ci. gis nga affaire merci yii réseaux sociaux yi bëgg indi Sénégal. ça n'existe pas parce que dañu egg ba xañ nit ki liberté am. un jour wax naa ko sama benn nattangoo journaliste. nu alaaj bu ñu ànd fi bu ñu dox waay man ko lu tax du ñu dox man dafa doon arrivé moo def sa journal 13h Sen TV Zik FM ma jógee sama kër Ouest Foire bàyyi fa sama oto dox ñëw yow doo nit kese nga simple nit nga. yaay kan ba duñu la xool. yaay ko ba doo nuyu nit ñi saafonte ak ñoom yaay ko ba doo masla ak ñoom liberté boobu bu ñu la ko xañee te futti nit ki dafa am liberté bokkul nag ak liberté koo xam ne institution la parce que man li may ñàkk fayda am na fu ma ñëwut a dem. bu ma waxee fu ma ñëwut a dem pour sama sécurité la parce que bu ñu ma fa rayee itam ku ko dégg xet ma. fi ma ñemee dem tey président de la république ñi ma wu faa dem parce que ay jiitoonte la fi ma ñemee dem tey Ousmane Sonko ñu ma wu faa dem. fi ma ñemee dem tey Déthié Fall ñi mewu faa dem mais man tamit tey am na ku nekkul fi ma nekk fi mu ñemee dem mënuma faa ñemewu ma faa dem parce que dafay am looy jomb. man fekke naa benn accident wàcc daw jéggi fekk oto bu doon tàkk ma jël raakoolu manque douche bi pompé ko ci oto bi taxaw ba fay du woon sama oto de am ku ko jël filmé ko dugal ko TikTok. sama mbokk yi di ma woo fii sa oto da doon tàkk ak Mansour Diop nii. vidéo boobu woowee nañ ma ci ba États-Unis te damaa fekk dong oto bi tàkk imagine boo fa nekkoon nan nit ku siiw laa du ma def nii nit ku def nii laa mais et puis nit ku otom di tàkk nga ñëw di ko sauver di ci jàpp jël oto boo xam ne oto force la tàkk nga ñëw liggéey def yëfu citoyen yëfi patriote. humanisme loolu lu ñu ciy filmé Mansour mooy kan bu sama oto tàkkoon nag nit ñi duñ ma fayle. ok c'est-à-dire que yooyu la ñu jàpp fowe ko ba nga xamante ni bii nit ki même da ngay bëgg a def lu baax sax dootoo ko ñi may def. vie privée xalifa. du xibaar nañu bàyyi nit ñi ak seen vie privée